alors mbaa xol yaa ngi féex mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah bon benn rappel bu sew rek pour vous dire que ni xam ngeen li ñuy wax def naa la force na lañ ko waxatee sax force cinétique ah def naa ñuy def physique bi nga xam li may wax nii comme exemple ngay dawal oto rek nga jékki-jékki rek freiné xam nga doo taxaw ci saa si il faut mu glisser ba ci kanam tuuti waaw bu leen fàtte que ni loolu nag moom mooy dal gars yi tamit moo xam répondeur automatique yi la moo xam manipulateur yi la moo xam yooyu noonu yëpp waaw bu leen foog ni dañuy jékki-jékki rek lépp taxaw de non surtout instant bii ni moom ñoo ngi seen digg doole ba léegi donc loolu bu leen ko fàtte dañu commencé ñëw léegi di ñu gëmloo que ni Sonko comme am na kenn ku may gis ci répondeur automatique yi ñoo ngi commenté te benn répondeur automatique nag bu leen fàtte que ni day am ay comptes yu bëri ay comptes yu bëri la ñuy am waaw donc mën nañ kii fii dañuy bëgg di jax si xel yi rek par exemple instant bii nii jël nañu débat wu comme quoi que ni dañuy naan Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye da ko interdit d'accès que ni Bassirou Diomaye Faye moo ngi koy commencé di ko teg ay genre affaire yooyu noonu loolu lépp pour diviser pour mieux régner noonu lañ koy waxee il faut diviser pour mieux régner nga xam ne léegi nag après léegi dañuy commencé daa jaxase daal Sonko ak Bassirou Diomaye Faye wala boog peuple bi ak Bassirou Diomaye Faye parce que xam nañ que ni moom Sonko kenn du ko laal kenn ko kii waaw le peuple protège donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax nga xam ne ñun lu ñu gis rek waaw mu bañ ñoo bett seen i manipulation moom ak seen i fen moom wax dëgg yàlla waaw mu bañ ñoo bett waaw seen i affaire nag du taxaw léegi nii du ça va pas se stopper d'un coup donc il faut que ñun suñu bopp tam ñu mën a xam nan la ñuy taxawee protéger suñu président protéger suñu état protéger suñu réew waaw parce que wax ji yëpp loolu la ñoom suñu réew mi ñoru leen buñ dee ay sénégalais tamit suñu réew mi ñoru leen waaw donc il faut que ñun ñi nga xam ne ñun ñooy doomu réew mi bu tàkkee ñun ñooy lakkale ñun ñu protéger suñu réew waaw donc c'est ça quoi loolu c'est ça qu'il faut faire ñu bàyyi ci xel bu baax def très attention à tous ces manipulateurs bu leen ko fàtte nga xam ne nag pareeguñu quoi parce que seen doole jeexagul instant bi freiné nañ peut-être wala boog freiné nañ leen waaye ñu ngi glissé di dem ba léegi donc c'est normal quoi waaw léegi nag ñu bàyyi leen xel bu baax ñoom lépp lu ñu mën a wax heureusement qu'ils ne sont pas intelligents parce que bu ñu intelligent bu ñu amoon xel xam communication dinañ mën a manipuler nit ñi te kenn du ko déceler mais heureusement li yàlla di def ils ne sont pas intelligents dafa mel ni comme kii may gis rek kii xam nga kii bu muusoon tuuti rek Sénégal tàkk Sénégal instant nii kon ñu ngi naan ndeysaan am na réew bu tuddoon Sénégal ndeysaan bu muusoon tuuti rek Ousmane Sonko fàtte nañ ko instant bii nii mais elle a été tellement bête ñi ko wër gën koo bête lu dul xaalis yor ko ok yàlla damay c'est grave donc xel moom heureusement que amuñu ko bu ñu ko amoon moom def naa du ñu agsi fii donc tey dem nañ ba nga xam ni ñoom li ñu bëggoon amul ñun Sénégal li ñu bëgg am na xam nga suñu président fal nañ ko mais c'est normal que ni ñoom tamit ils vont continuer instant bi nii mënatuñ fi nekk naan ay non Sonko dafa mas a nekk président non ay Diomaye dafa mas a nekk président mais lan lañ mën mooy toog naa la ay non Diomaye def na nii Sonko Diomaye warul def nii Sonko comme ça pour mën a kii nit ñi daal mais vous comprenez waaw l'essentiel yàlla nañu yàlla musal ci seytaane yi léegi moom kuy dem bay jël sa téléphone sax na nga ne auzu billahi mina sheytaani rajim nga waxoon ñetti yoon ndax yàlla musal la ci ñoom surtout répondeur automatique yi xam naa li leen fayoon moo jeexagul rek mais léegi mu jeex léegi ngeen jékki-jékki rek gis ne ñoom ñëpp ñuy seey nànk-nànk beneen conseil bi may joxe nag maa ngi koy wax à l'endroit de tous les chaînes YouTube yi nekk Sénégal waaw yéen ñii di seetaan na leen leer que ni xam leen que ni chaîne YouTube boo leen fi gis muy sama bos ak muy bosu keneen ak keneen ci bokk yam chaîne YouTube boo leen fi gis saaga di fa feeñ borom chaîne bi la neex ci boppam parce que YouTube ci boppam may nañu ay possibilité ñu mën a bloquer yenn saaga yi xam nga nit sax boo xam ne mooy ci commentaire yi di def di tooñ ak di wax lu ko neex YouTube may na la possibilité nga bloquer ko donc bépp chaîne YouTube boo leen di seetaan ngeen gis que ni ay saagakat fa nekk ak bëri na fa jàpp leen que ni borom chaîne bi moom la neex waaw kon boog ci yàqkat yi sax lay bokk nag finalement waaw loo xam ne moom mën nga koo empêcher def naa nga empêcher ko dafay gën waaw loo xam ne mën na jaxase ay nit nga teel koo nga empêcher ko non wax dëgg yàlla gëm naa ko ni loolu moom su boobaa yaa ngi def lu baax daal yaa ngi defal réew mi lu baax mais doo gis ay saaga am nañ possibilité bloquer saaga yi waaw s'il le faut léegi man à partir de là su may defati vidéo booy monté ak yooyu noonu ma def ci partie boo xam ne naa wane fan nañuy dugal saaga yi c'est-à-dire man nii may wax yéen nii mën nañ fi créer benn base de données
benn base de données boo xam ne dañuy répertorier saaga yëpp saaga yi nit ñi di saaga ci internet bi yëpp ñu koy répertorier di bind base de données boobu doon benn fichier boo xam ne man mën naa ko yónnee képp ku ma laaj rek mën naa la ko yónnee ba pare wax la fan nga koy def ci YouTube ba nga xam ne képp ku commentaire ti yenn mots yooyu noonu bu nekkee xamul leen fan lañ koy def ci YouTube bien sûr je veux dire nga xam ne képp ku commentaire ti yenn mots yooyu noonu du génn waaw defe naa loolu moom mën nañ ko YouTube may nañu possibilité boobu noonu lii moo tax tey chaîne YouTube yi nga xam ne ñoo ngi làkk bu YouTube dégg ñoom foofu noonu mënoo fa bind saaga moom feeñ waaw li moo tax mu raar tey ngeen mën a seetaan ay chaîne français anglais italien arabe ak yu bëri di ci gis ay saaga parce que YouTube dégg na ko da koy bloqué automatiquement mais wolof bi dégg ko donc à nous ñun créateurs yi ñun ñu yor chaîne yi ñun ñoo war a bloqué yenn affaires yi waaw bu ñu ko deful rek dafa mel ni kon ñun la neex daal waaw kon Sénégal fii mu toll nii dafa mel ni ñun la neex mais mën nañoo raxas espace bi en tout cas YouTube daal en tout cas au moins mën nañoo raxas espace commentaire yi ba nga xam ne fii ak 2 mois dootoo gis saaga waaw mais mooy noonu daal xam na ndax dina neex borom chaîne YouTube bi ou pas waaw mais daal possibilité la te dafa jot Sénégal ñu nettoyé ko dafa jot Sénégal ñu setal ko dafa jot Sénégal ñu xool daal fan ñu utal ko beneen yoon te xam nañ yoon bu ñu bëgg mooy yoon bu baax bi mooy yoon bu jub bi waaw te loolu nag moom wax dëgg yàlla ngëneel la rek ci ñun donc il faut que ñu def ko il faut que lii saaga bëri ci net bi léegi il faut que ñu wàññi ko il faut que nit ñi yaraat seen bopp il faut ñun ñu yaraat suñu bopp ñii seetaan bañ a ci seetaan saagakat yi ñii déglu bañ a ci déglu saagakat yi ñii commentaire tamit ñi nga xam ne ay nit day nekk fële ban boobu moom gën a mën def ree sax benn répondeur automatique mooy nekk ci commentaire yi di wax di saaga yow nit ki au lieu nga déglu li la fa indi non nga nekk ci topp ci saaga yi di saaganteeg moom di ko topp di ko tonn booba gën a di drôle sax nag moom wax dëgg yàlla waaw li ñuy naan mbaam bu la wéxee nga wéxe ko yéen ñaar yéen a yam waaw bi baax nag moom du sax question de mbaam moo lay wéxati bi répondeur automatique moo lay wéx ñoo nga nekk fa topp ko di ko tontu loolu la moo ko gën a ñàkk sens quoi la moo ko gën a insensé waaw ba tax nit ki day ñëw pour seetaan live am du ko mujjee seetaan ndax day gis kenn saaga na mu topp ci saaga yi di saaganteeg moom moo tax ma ne leen patriote du saaga waaw bu leen fi nekk di tontonteeg kenn ay saaga bu leen fi nekk di dolli kenn ak ay saaga parce que ñoom loolu moo leen intéressé ngeen saaga leen topp leen dool leen mais tamit am na beneen affaire waaw c'est-à-dire kenn day am benn compte mën nga am par exemple 3 faux comptes léegi 3 faux comptes yooyu noonu yëpp nga dem connecté ko ci même live bi léegi benn faux compte bi mooy saaga par exemple nañ ne mu saaga Sonko deuxième faux compte bi ñëw di défendre Sonko troisième faux compte doon compte bi tamit ñëw di défendre Sonko donc de ce fait ki nga xam ne moom moo saaga Sonko am na yeneen ñaari compte yoo xam ne ñoom ñoo koy saaga moom comprends nga te pourtant même personne bi la affaire yi dafa mujjee drôle quoi mais nañ ci bàyyi xel rek ñun moom Sénégal alhamdulilah heureusement que dofatuñu heureusement que léegi yeewu nañ donc alhamdulilahi rabil alamin fi mu nekk nii li des mooy def bloc waaw maa ngi koy wax démb xam bërki démb nee naa ni ñu téye woon épée ne dañuy dem xeexi dañuy dem xare ji waaw xare nañ nag ba am li ñu bëgg léegi nag instant bi nag épée bi doo ko bàyyi de waaw da nga koy téye parce que su boobaa dootul nekk pour attaquer mais ce sera pour défendre pour te défendre yow waaye tamit dañ ci boole bouclier waaw dañ ciy boole bouclier donc loolu tam ci la quoi ñu bàyyi xel bu baax protéger notre président est un devoir citoyen waaw ñu ngi doog am président boo xam ne moom mën nañ ne président la pour la première fois ñu am président boo xam ne dañ koo fal waaw fooli wuñ de dañoo fal donc loolu il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaw on n'a pas nekkul woon vote sanction voté wuñu pour sanctionner wala pour folli mais dañoo voté pour fal pour une première fois on a voté pour fal suñu borom dimbali nañu ba fal nañ ki ñu bëgg fal donc li ci des nag moom ñun le peuple ñun ñoo koy liggéey waaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax suñu borom dimbali ñu boole xol yi boole xel yi jàppoo ànd doon benn te gis naa affaire bu nice Sénégal bu bees ñoo ngi def set setal waaw set setal mbedd yi baax na lool sax macha allah waaw léegi nag mu des set setal xol yi set setal xel yi waaw loolu yëpp ci biir en tout cas yal na yàlla dolli jàmm Sénégal yal na yàlla def waaw xéewal ak tawféex waaw yàlla musal ñu ci seytaane yeeg waaw te wax dëgg yàlla gëm naa ko ne bu ñu mënoon ci ñun dara sax bu ñu mënoon ci askan bii dara fi mu nekk nii Sénégal du toll fii
waaw na lépp jaaraat yoon rek waaw saaga yeeg yooyu noonu yëpp yàlla na dem ba dañ complètement réew mi delluwaat ci yar ak teggin bi nga xamee woon waaw mosul ñu ci yàqkat yi nga xam ni moom ñoom ñoo doon lëmbee réew mi depuis xaw ma ñaata at waaw yàlla na yàlla def jàmm ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.